ñi leen di nuyu bu baax ci leen sant tey am mbégte ci teew fii gannaaw biñ teewee ci màggalu ko ci reet bi fo ca Touba ba noti maam ci mbégte nag lool ci boole gi ma ci yàlla boole ndax muy lu am solo loo xam ne ñu koy defee lépp day wane rek ne pasteur bi ak bokk ngeen ci bokk ak yaatal gën ko yaatal comme ni ko sëñ Makhtar waxee léegi rek ñu ñëwoon ci benn xew-xew boo xamante ne ay mën nañu ay soppi Sëñ Touba ay mbokki jullit yoo xamante ne daanaka mën naa ne ñoom itam ay talibé Sëñ Touba lañ jàpp seen bopp ndax seen kilifa wane na ko ci wax yu bari ndax ñu am doole lañ fee ca Nigeria itam moom nga xam ne mooy xalifa bi tey wax na ne war na ma ko sax ca Kano ca Nigeria photo Sëñ Touba boo xamante ne moom dafa xàmmi rek fekk ko ci kër bàyyam ba léegi mu nekk xalifa ba. Léegi nag kon loolu nee na ma xamul xañ la ko fa foofu bàyyam jëlee ak xañ la ko fa am loolu lépp nag yàlla dogal ñu doon xañtu ba dajeeg ñoom ba jokkalante bi am ba moo waral itam ñëw bi ñu fi ñëwoon dajeeg li nga xamante bi nag sax jar na jóg ndax lu am solo la te ak yaatal la comme ni nga ko waxee rek lépp lu ñuy fàttaliku ci waa Sëñ Touba moom ñi fi nekk di ca góorgóorlu bu baax wane ne loolu pasteef la te itam wane na ne li fi ngeen nekk li muy sori ak li yitte yi bari xam ngeen ne lii bokk na ci yitte yi gën a ñor te itam yéen di gën a dimbale itam ci pour ngeen mën a taxaw ci yeneen yitte yi nga xamante bi yooyu àddina la kon loolu lu am solo def naa Sëñ Fallou moom man wax ci dina ma jafe ak itam gannaaw mboolem ñi fi wax ñëpp wax nañ ci lu am solo loo xamante ne kenn mënu ci tegaat dara waaye bu ñu fàttali ko kilifa yooyu rek dañ leen di fàttali ko ngir roy ci seen i jikko ndax comme ni ko sëñ bi njëkk wax waxee suñu xaadim defe naa moo ko wax bari na ay jamono yoo xamante ne ku seetlu woon bu ñuy fàttaliku màggalu Sëñ Fallou daanaka la ci ëpp daanaka ci xarbaaxi la ñuy wax muy lu am solo loo xamante bi kenn weddiwu ko waaye nag loo xamee ne yow mënoo koo roy ba def ko te waxuñ la ko ngir nga gëm ko wala gëmoo koon nga gën koo gëm kon dafa mel ne daanaka maanaam du ma ne perte nañ ci temps sax ndax benn pertement amul ci lu ñuy waxtaan ak ñu baax ñooñu waaye ku seetlu am na ay at yoo xamante ne ma waxoon naa ko ci benn télévision lu ma ñeent at ci gannaaw boo waag léegi nag mel na ne dégg nañ ko ndax kenn ku ne gis na ne dimension Sëñ Fallou rek ci ay jikkoom jëflantam ak nit ñi ak li nga xam ne mënees na ko roy loolu fi ñu toll ku gis programme yi ñu jël plateau yi waxtaan yi day lu am solo ndax dama ko yàgg wax pour leeral ne lu ci nekk même bu dee ay xarbaax tam wala ay may donte mënuñ caa roy ñun dama ci joxe exemple ba ma ko njëkkee wax ci Kamilu Sëñ Fallou yi nga xam ne tudd nañ ko fii léegi ñi gën a néewle nee nañ ñaar fukki Kamilu ak juróom-ñett bind na ko Sëñ Touba ñenn ñi ne fanweer ak ñaar waaye même bu dee ñaar fukki juróom-ñett yooyu képp nga xamante ne Sëñ Fallou mi ngi gën a àddina 1886 ak 1927 ñeent fukki at ak benn la ñeent fukki at ak benn boo ci génnee nit ki fa muy toll ba jàng ba mën a bindu Kamil kon lim diggante ba mu ko bind diggante bu gàtt la. Loolu nag boo jëloon aspect xarbaax yi kese bind ñaari Kamil ci bis wala xoole Kamil bu noppi loolu ma defe naa ne du lu am solo mais defe naa ñun lañ ca war a jànge mooy Sëñ Fallou ci at yu néew yooyu nga xamante ne moom la fi nekk ak Sëñ Touba duñ ne bind Kamil yi moo tax Sëñ Fallou déggul arab duñ ne bind Kamil yi moo tax Sëñ Fallou sañcutu dëkk duñ ne bind Kamil yi moo tax Sëñ Fallou nekkul poète buy way maanaam di littéraire boo xamante ne bi maanaam ba gën a kawe niveau
ci adina ndax diwanam bi gis nañ ko du ñe kamil yi téwon na nam waron na topé Serigne Touba ligéel ko bam joggé fi defugo néwuñ kamil yi téwu ko top ci grand Serigne Moustapha kon ñun défé nañé buñ waxé lool da kamil bari dañ ci wara jang nuñu organiser sun temps notre temps ba duñ sagane dara ci sunu dundu lo xamantene duñ ñakat li de moté mu def li wala li moté mu man li kon lolu moy li am solo ci loko top lolu moy lolu def naane fofu lañ wara jëm légui nak alhamdullah ku gis magal gi waxtani koy jitu danaka fuñ dollu lolu mo ci app donte leen lepp amna ndariñ itam waye amna ko wax ci plateau yi ñu def ci am magal gi encore yu am solo yo xane manes na ci jël bindu yu mak yo xamantene Serigne Fallou mu ne lu mu def ci lu bax faté nako waye luñ ko def ci savane bay dem faté nako manam du topé du gis defam lolu tam buñ ko jëlé ay bindu la yo xamantene ci sunu dundu defenaane lolu manam dépassement moy spirit de dépassement ak itam yewen ba lepp lu xamantene mom la ndey joram def bëggu chamoñe bi ko luñ ko def ci lu non itam faté nako ndax kako gëna sax soxlu gën ko bañ djublu mom la gëna manam djublu mom la gëna atane ci mom kon lolu muy ay bindu yu am solo yo xamantene lolu defenaane li ngeen def ni woné nako da ngeen gor gor lu ci ta bañ ko sagane ndax kenn ku né buñ togué di waxtané lu melni wala ñuy woté def lu melni amna ño xane xeyna defé nañ né buñ ca waxtu buñ fa def rek mu yakalé lu bari ci adina té pourtant mo né ña ngay yak ay waxtu yu upp loolu ci lu gëna lo xande bi ben jariñ ak amu jël man nañ sax seen lor lay doon té nak fañ ko gëna soxla moy fi melni ndax toujours dañu wara xalaat né comme niñ koy waxé toujours ñi genn nek ci biti ay ambassadeur de l'islam lañ wara doon ay ambassadeur yi Serigne Touba lañ wara doon lolu ci niñ koy défé ndax duñ ñe rek lolu borom xam fa yako mom ndax bu Serigne Touba waxé né inni uqatibu nasara turra fi ardi limaliki mutara lolu wax né dina wax ak nasaraani je seeni dëkk lolu yamalé wu ko ci jëmbi bopam jojé kon da koy yamalé ci képp ko xamantene xeyna lolu man nga ko ci doxal dara dox gogum ko ci mëna doxal nak kenn wuro ci xeb sa bop ndax ki am xam xam ak ki am xam xam ci yam kenn ku ne ci sa comportement bi ngay jëflante ak nit ña mo xam julit lañ wala duñ julit yow man nga ca nek ndawul Serigne Touba na ngay jëflante ak say mbokk na ngay jëflante say xarit na ngay andal di liggéey na ngay tassel sax ci mbedd mi kenn ku ci nek defé na né loola man nga ca woné lo xamantene loolu kon da nga wax ci touru Serigne Touba defé na loolu jëf la defé na nak ñun liñu manki moy loolu ñun li ci ëpp defé na né wax mom lañ gëna fonku ci jëf dafa am lu bari lo xamantene bi nga wax ko mo gën nga jëf ko ma nga jëf ko astaghfirullah nga jëf ko mo gën nga wax ko wala nga woné ko ndax kenn ku ne xam na né nit man na wax lu mu gëm waye lu ci bari nit ki lu muy def nga xamanteni jukoma loola lu nekk ci mom lay doon kon nak tay bu fekkente ne jamono dafa tollu fi wax yi bari comme ni ko señ waxe legi ko xamanteni bi sa julli ak sa wor teewula nekk ci ay safan te alcorane wax ne yalla wax ci ne julli day tey def safan kon julli mom ma nga fam nekkon kon yow ya wara set yow sa bop yow ya wara set sa bop képp koo xamantene bi itam yow soobu nga ci yoonu Serigne Touba wi te maanaam soppiku woo yow ci sa ci jikkoo soppiku woo ci sa bëgg lu baax soppiku woo ci sa maanaam ak farlu yow yaa war seera sa boobu comme ni ma koy waxee léeg-léeg nga wax dara fi ma koy waxee sax li ci ëpp maanaam ci bu ñuy wax ci mbiru sun ci mbiru soxna yi booy wax melo yu ñuy mel léegi kenn ku ne gis na Sénégal mbir ma fa am yàqu nga fa am nit ñi daanaka surtout yéer yu baax dégg nga ne ci loo xamante bi dara léeg-léeg nga wax ko fenn nit ne la maanaam ca suuf waa waaye loolu ma nga Touba ndax nangam mais loolu man damaa defee ne ki nekk fu ñuy defaroo te defaruwoo
ki nek fu ñuy bax ta baxo yow ya am problème waye bax mom fañ koy défé parce que ñoñe amna ko waxé bama ko waxé dama ko né man day ñima gëna min te jamono ak ñom ci wakk Serigne Touba nga xane ño dëkk surtout ci walu soxna yi muy soxna may ak soxna momi donte soxna farja sax xamna ko kon xamna ndax comme mom ak goor ak jigen ku ko xam ba gis ko wax ak mom ko def na xam xam nga ñeneen ñi amul benn soxna bu nekk ci ñom même bu day digënde soxna yi kesse soxna momi wo kenn wala kenn dugg ci mom wala soxna may te melo no mëna julé kon tay bu jamono soppi ko kon problème bi moy ki nekk fu ñu baxé te baxo kon nak ki nekk ci yoonu Serigne Touba te bu wax mo tax toujours bu ñu wax ay concept yu bari yo xamni mi ngi xew ci adina bi da nga dégg kuy wax naan ñu bari naan ay nangam million Serigne Touba amul morom mais defena né lolu lu wër la ñepp mom lañu dund mais defena lolu nga wax ko nga wone ko moko gën balam ko wax dang koy wone ci sa jikko dang koy wax sa comportement balam koy wone yow dang koy mat té itam bo mané yëkëti sa ben loxo né man sama sëriñ fi gën war nga yëkëti benen loxo bi na ma talib fi gën muy lu am solo motax toujours ñun Serigne Touba bim défé déclaration bobu ci Mbacké Kadior ñepp xamnañ né ñu bari sax dañuy wax naan Serigne Touba dafa baye jang da leer Serigne Touba mu ci wax né baye na jang rek méthode du jangalem la changer né mom jangalé tout ci théorie kasse day jangalé ci pratique ak théorie ak pratique ndax ben théorie ay nit ñu bari man nañ ko recevoir ando mais pratique ko ci ay façon yu wuté parce que nañ ko déggelam Serigne Touba nak loolu doon bañ ba tax mu né mom day pratiquer ñi nga xamanté bi man nañu bolé pratique ak théorie mu pratiquer len mu théorie len pratiquer len ñi nga xamanté bi na xeyna mënuñ théorie mu défé len pratique kon loola ñi am xam xam ñepp xam nañ loolu digëndé théorie ak li xamné moy pratique lu né wax nañ ko ci kon tay ñun melna né yoon wowe ñu ci ba dañ ko wacc ndax wacc gën ko wacc moy lan moy ay concept ko dégg fu jollu moy la xidma xidma c'est très important Serigne Touba bu neene benen mom manam lim am ci ligéyante bi la ko am bëgg garat bobu ba tapal ko bopam kon ñun ñi nga xamantene ñoy tatane ci mom tam waru ñu bëgg lolu mais Serigne Touba ñu koy xidmaale ndax dañ koy xidmaal bu paré di togn wala nga jëlé fi jambo ndax dañ koy xidmaal bu paré te sew la nga nekk lewul la nga lek lewul ndax dañ koy xidmaal ba paré de nga manam te lu baax do ci def dara de nga te sama do ci baye dara ko ñun buñ nax suñ bop parce que amna lu bari lo xamanteni bi li xew ci jamono ji ngeen ko gis fune de nga ak la fay xew de nga ci ay manam dérive ci ay yaqku loolu lepp fekk na ñun buñ doxé ba yag dañu war taxaw sét war suñ bop def autocritique bop moy nga sét ba xam yow ndax tay ji lu am importance yeen ñi def manam kurel yi lu am importance parce que nit ñi dinañ ko dégg seen yaram daw dégg ñu xam ne lii du wax caaxaan waaye tey da nga gis ne buñ doon wax ñi wax fa demoon léegi naan nangam bi 100,000 nangam wakanda ak nag fan nangam tey mais loolu yow boo ko dee def te xëntiwoo la ca Serigne Touba wax la ca nekk nga jëm jaa xam dara wala nga jëm jaa def dara man gisaguma kenn ko xamantene bi dafa am club bo xamantene lañuy xënti wo moy bis bu set ñu set genn xassayit pratique ci lu Serigne Touba digg lañu def ko set ci lu Serigne Touba tere ñu bayiko set ci lu Serigne Touba ñaan ñu bëgg jëf ju leen mëna tax ñu am ci ñaan goge man defena né lolu manam million nga waxana xan de nga te xamu ci dara mam dafa ja salamin jall man defena né lum barkel bokut ak yoy mi nga xamanteni bi da nga xënte wo manam jema gëstu jema xam la nga xamanteni bi mom mo ci nek nga defaru ja kon bu ngeen nekké fu melni ndax nit nité garabam kenn ku ci nek bu ngeen bolo lu ngeen bëgg di ngeen ko man ndax setan doom ci yeen yoon waye nak bu kenn ku ne bëgge jaar fam bëgge jaar fu ne koku ay ciona ak jafé jafé kep lay am
mbir mi neewu ci mbolom bari waye ci pastef bi ak ci xol yi and kul in kuntum tuhibbuna la fattabi'uni yuhibbukum la yalla dafa ne yent bi ne len bu gene ma beugé manam manam na gene ma top kon seigne touba ku ko beug itam da nga war ne ci ay ndigeelam da nga war da nga wara top dafa wara feñ ci yow jeexatal ci sey djuko jeexatal ci sa melokan kon tay bu fekkentene nak lolu ndax wax ne amul kenn ko xamanteni man nga gëm ci lul da nga bëggal sa mbokk julit wala sa mbokk talibé li nga bëggal sa bokk légui nak kon tay est ce que ñun nit ñi lañ mëna nax way mënuñu nax yalla kon nañ fexé ba mission bi nga xamanteni bi mom la Seigne Touba wax muy wax ak nasaraane ci fañ nek kenn ku ci nek warna mëna xënte wo manam wër ba wër wa delu ci lu bon dina am ko xamanteni xamudon Seigne Touba mu xamal ko wala bo farlo ba farlu nga ne wër wu ne farlo ba farlu nga ne semaine bu ne wala nga ne bis bu ne te lolu mëna nek tay ji li ngeen def mu lu am solo waye tay bu kenn ku ne manam fexone ba andale sa ben xarit même sax bu ci duggul deng mu xam ko tay bu yagge dinañ gis deng dinañ xam waye nak sun méthode lañ wara changer sun méthode bi fek changer wuñ ko tam manam nga xamanteni même buñ ñeké ci all bi nga xamanteni ño gëna am opportunité pour wax ak nasaraan yi donc ci djuru Seigne Touba def na né ñun buñ sétade sun bop loolu ñu koy sagane té amna ño xane nak ñi ngi ci bu baax ñom mais ñun def na né Seigne Touba bu waxé né wona ñu ci geejgi wona ñu ci jéri ji ñoon di lañ ko wuyisi mais nak comme li ñu wax légui nañ baña nak sagane ba comme lam waxone Seigne Mourou Moussa ak Seigne Fallou juma ji bu ngeen ko defé da ngeen am li ngeen bëgg man am na leen bëgg bu nak non non bu ngeen ko defut deeng nga dina am yeneen mbinde fi wacc def ko to su boba ngeen pers ñom bobu buñ tannon manam solution de facilité kon dañ ñaan nañ baye ñeneen def ko ñom ñu pokkelo wo seen juma de way deer ñom mais ñom dañoo tann jogul ko defal ko seen bop lola lu bari la nga xamantene jural nañu ko moy sukkandiku suñu bop jural nañu ko jural nañu solidarité jural nañu manam ñaata ño jang metti ci juma ji deeng ñu fi daan liggey te liggey nañ ko bam ag mais nak ñun kon ndegam Seigne Touba ñaan na kenn ku ci nek ñaan na ne dina wax ak wa bitim rew kon ñu nek bitim rew buñ waxut ak ñooñu kon day mel dañ ci xam lo te buñ sagane ñeneen dina ñew wax ko suñu place lolal nak mënuñ ko def te andu mënuñ ko def te bolo wuñ mënuñ ko def te amuñ pastef mënuñ ko def te xamuñ li ñuy def ndax Seigne Touba dañ ne al ilmu wal amalu jawharani li khayri darani yajdubani faaw ñu boole xam xam ak liggey ak def lu baax da rafetal suñu xol ndax li deg na ko wax legi li mëna wax legi moy al ithar ci ndam ak draman lo ak señ Mbacke Busso mo wa yu'thiruna ala anfusihim wala kana bim khasasa lool moy lan moy li ñu wax tuba di wax prédilection moy lan moy su lu ben doonon lu bax doonon ben nga yene ko sa morom mo tax sahaba yi mo ngi bax ne dañ dan suk ci ndab la gëna bax ci lañu jariño doon ci lenn kenn du ko jëfëndiko nak ku ko daj rek yene ko sa morom ñoñu yegg nañ ci dégg rek bo xamné bi te Seigne Touba liggéey na liggéey bo xamné bi ku ci bëgg défaru da nga yegg ci défaru bo xamné bi sax man nga wéssu fofu kon nañ ci la suñu bop comme ni mo koy waxatul fuñ dem gis fo ay problème ak ay sétane te Seigne Touba né man yalla dakhal ma sétane amu ci man pexé mais tay fo dem gis fo ay talibé Seigne Touba nak sétane né seen bir kon ya problème kon ya problème parce que Seigne Touba mom néna sétane amu ci mom ci yoon ak ci ñoñam kon nak ko xamanteni xeyna yow sa bakkar nga nek yow la sétane dem ci yow yoon kon lolu muy lu xoot lu am solo Seigne Touba lum ñaan yalla may nako kon kuko munta firi ci sa bop rek yow war nga xéra sa bop kon ngeen gëna gor gorlu di sante bolem ñu taxaw ci mbir mi ak Seigne Abdoulaye ak Seigne Makhtar ak jigéen ñepp seen taxaway bu rafet te li
bu len dañ ci diko def ndax lu am solo la dajé waxtaan safonté nak waye nak waj buñu wajé ñun suñu bop nak dañu wara dafa am résultat résultat bi moy lan ñu génné ko donc ñeneen ñi xam ko parce que buñ ko defut tam ñeneen dinañ ñëw def ko suñu place nak lool nak té lool su boba manam ñun dañ am yaddangé waaw kon ngeen gor gor ci lool bu baax ndax lool rek mom moy li am solo ndax fi lu baax fi la gënatu mu ranké kon bu ngeen fi nekké diko fi def malgré xat xat yi ak lepp kon woné na né bëgg ngeen lu baax woné nga né tam manam bëgg ngeen reggel Seydou Touba waye kon nak nañ fexé ba toujours ñu diko jaar ci yoon nga xamantene moy yoon wa gëna mucc ayib mu ant sax ci lu baax té nango jaamu Yalla baña togn deug teppul togn nga baako ndax lool lepp moy li am solo ndax képp ko xamantene bi talim Seydou Touba nga fiñu jogé légui rek señ bi mi ngi wax ay talibem né len na ngeen nek ambassadeur l'islam jëng woné sigël l'islam ñun ñi tam fu ñek lañ fa wara sigël Seydou Touba sigël Seydou Touba moy lan moy lenn lo xamantene manam lu safano la kenn bañ ko gis ñun waaw lolu defé na né moy lu am solo lo xamantene ñepp war nañ ci baye xel ndax lu melni yombut lu melni yombut Yalla baxé la nga am ku melni Seydou Touba de nga top ko lolu nak lamuy jur comme ni ma ko waxe ni ma ko waxe ci manam du lu tanal bopam Yalla la ci bolé nga bokku ci bu ci Yalla bolé nak nga bokku ci yow war nga fexé ba lu bon nga jëm ko mat waaw jëm ko mat gi ngi ko jëm mat nak mom moy nek ci ay ndigalam te baye ay terem lolou ngeen gor gor ci bu baax te andu don ben te xamne liguey Seydou Touba kep ko xamantene mom mo ne ci yew ak ka nga bokal même yene bi wuré na ben problème kon yalla yalla tapé suñu xol te def ñuy ay talibé haxam amin te lepp lu ngeen yene ci liguey ko Seydou Touba te mu tol moy liguey l'islam yalla yombal leen ko te def ñuy ay talibé haxam def ñuy ay julit ño xamantene dinañ sét la gën toujours ñu ko top fexé ba di gis li nga xamna ma sépane ba dem tan diko moytu kon def na né ñu ngi sant señ Ablaye ak Jeuwrel ak ñepp di leen bëggé tay sant mbolim kilifa fi nak rawati na ndax liñ wax ci yeen bu leen amon tam kon bu diké bu ñu ko waxé nañu rus waye nak ndagam nenañ yeen ngi seen waru gar yeen ngi def li nga xamanteni mo leen war tay bu ngeen nekkon ci leneen tam xeyna leen naxale wala ñu dafa mandu waye mam du leen gënal kon nak bu ñu waxale seen bop ne yeen ngi ci leen war yeen ngi suuy seen rol ko yeen dem ngeen sant ko yalla te gëna gor gor ta xamni lool tawfiix la ndax nit man na bëgg lu baax sa du ko man waye tawfiix nak moy ku bëgg lu baax yalla man ko ndax bis bi tay bu ngeen ko bëggoon té yalla defu len tawfiq tam de nga lu ngeen am ay possibilité do ngeen ko man kon nak ñu gor gëna gor gor rek té ñaanal Cheikh Sidi Mukhtar yalla bayyi ko fi ba té wëral ko bam yeggale bolam ay nalam té fayal ñu ay kilifa mi ko jitt won té sam bolam jabar Seydou Touba ak bolam talibé té ñi ngi leen xamal né bëgg nañ ci téw giñ téwaat fi nga xamanté donte sax tout nañ ci waye muy lu reuy lo xamantene reuy na fi ñun ko ñu ngi leen di sant di leen gëreum tay ñaan yalla ñu fekk ko yeneen deewen amin lo xamantene bi inshallah ndega mom bu day jek bis bi yalla man na am sa buñ mané pour fekk ci gëreum dañ ko fekk ci inshallah ya no ndax mom bay nañ ko xel tay tam lu am solo lo xamantene bi manam ndax xamuñu ne di nek fakay waj nañ ko bu yagg nga ne ay wèr ñu ko waj gëna bi lañ dem am ño xamne bis bi lañ koy def way yeen samedi ji lool sa lo gën ma sawar lo ndax xamne
yalla dina ma baxé ma def ko Sénégal bu nopi dik and ak yeen kon ñi leen di jotali tam nuyu kilifa yi et li nga xamantene moy waga Seydou Touba yépp rawati na nak Cheikh Sidi Moustapha ak Seigne Abou ak mbollem xolofa Seydou Touba yépp ak ñepp di leen jotali seen nuyu ak seen ñaan ñi leen di sante leen gëreum assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.